ndax caravane bi amaana mu mun a daje caravane suñu waa jooju fii ak Kolda du lu ñu calculer du lu ñu programmer en 2019 man mii daje naa ak candidat Macky Sall biir Ziguinchor muy sama dëkk góorantewuñu saagantewuñu kenn attaqué wu ko fa ku nekk def na li mu war a def continuer kon loolu mooy campagne électorale la ca des nag moo wax ak yéen waa Sédhiou président Bassirou Diomaye dama ko waxoon ni bul tudd kenn bëggul xam na kan mooy kenn bëggul mooy koo xam ne ñi ko tànnoon def ko candidat sax bëgguñu ko président Diomaye sera président de la République Inch'Allah fii ak dimanche bii di ñëw semaine moo ci def président Diomaye c'est un homme réfléchi et structuré xam-xam lay wax moo tax ma ne ko foo dem jukkil ci sa programme nga wax ko gars yi politique bi nag bàyyi ko mbaa gars yi xamante nañu ndax ñoo ngi lappi nee dañ may attaqué waaye man mënatuñu wax lu ñu waxul ci man c'est fini mënuñu wax loo xam ne waxuñu ko ci man te wax nañu ba seen gémme ñi tokki te tey laa gën a siiw ci Sénégal yi président Bassirou Diomaye borom xam-xam la nit ku tey la nit ku dal la mënuñu am président bu gën boobu fi ñu toll nii moo tax ma ne ko nekkal à la hauteur du futur président de la République dans une semaine Inch'Allah ñun dinañ def le reste moo tax waa jooju pareegu ma ak moom commencé guñu sax bay pare mais tey du ma wax mbiram fii li ma bëgg a wax waa Sédhiou rek waa Sédhiou vous êtes des actionnaires privilégiés du projet parce que ñun projet la ñu wax dama fay ñëw élection 2017